asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki réew mi ñëpp ñu ngi leen di jotal kàddu yu jóge ci Cheikh Mouhamadou Mountakha xalif général de Mouride mu bàyyi ko ci moom jëm ci Serigne Cheikh muy am kàddu yoo xam ne si da ko war a jotal waa réew mi ñëpp jóge ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Serigne Cheikhoum Serigne Abdou Latif war leen ko jottali bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yéen bokki réew bi yëpp bokki jullit yi bokki taalibe yi waaye ku yewoo ci Sénégal noo ngi lay nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha la jottali ab nuyoom ak cantam ci lépp mu maa doon li waral nuyoo bi ak cant gi nag mooy xam na ne ñëpp a ko bàyyi xel ñëpp am ci moom cofeel ñëpp am ci moom yéene moom itam mi ngi koy delloo ñëpp te leen yéene li mu yéene boppam ba di wax waxtu bu nekk li ma yéene sama bopp laay waaye yéene waa réew mépp loolu moo tax ñi nga xam ne seenu métier daa jëm ci mbayum nawet ci tool yi ñoom lay jagleel ab nuyoo ak di leen wax ne ñu dellu ci tool yi jot na ndax xam na ne lépp ci réew mi ñu ngi koy déglu ci dégg kàddoom ci ni ñu jëmee ci tool yi moo tax bu waxtu yi ma saan jot moo wax ne nañ dellu ci tool yi te naka jekk noonu la demee sëriñ Fallou daana ko wax nañ dem ci tool yi sëriñ Abdoulaye daana ko wax nañ dem ci tool yi sax Saliou noonu ba ci sëriñ Sidi Mokhtar ci sëriñ Mountakha mi leen yónnee ne ko na wax nit ñi nañ dellu ci tool yi te da ca moom sëriñ Sidi Mokhtar da ca daan boole te ñu dellu ci genti maam yi dundal ko te nekk fa yàlla xam ne yàlla daan leen fekk sëriñ Mountakha ne loolu mi ngi koy fàttaliwoon ni ko sëriñ Sidi Mokhtar wax bëgg na daal ñëpp dellu ci tool yi te ku ci am tool yoo nga xam ne foo nga daan béyee say maam daan fa béyee nga dem béyi foofee buñ ne fii nii la mel fii dana taw fii du taw fii néew doole fii néew doole lépp yéen mel yàlla moo ëpp solo lépp te dañ na fépp te waxtu wu ne dañuy gis mu njëkk a taw Kajoor door taw Saloum waxtu dañuy gis Kajoor ëpp rendement Saloum loolu lépp nag mi aju ci son borom rek ci coobaram lay da koy jëfe lu muy jëf kon nag kenn ku ne fa nga mën a liggéeyee dem fa liggéeyi yaakaar fa yàlla te góorgóorlu te wéetal fa yàlla te góorgóorlu te xam ne yàlla ni ma nga fépp ndimbalum jot na fépp loolu la si mu taxaw waxoon nañu wax ko ñëpp ñu xam ko bis bi nag àllarba jënu seenu te fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru kori bi la wax ne buñ ci àggee ñëpp tàmbali ci tool yi ku ko dégg na nga ko daa façon te jottale ko sa morom mu ko déggut ñu fexe bala àllarba ñëpp dégg ko noo ngi ci ajjuma jëm gaaw jëm àllarba mu des juróomi fan yi nañ fexe ba ñëpp dégg ko ndax sëñ bi ñëpp la yéen jàmm ñëpp la yéen ak yokku ñëpp la yéen taw fexe ñëpp la yéen tey jër yal na suñu borom defal ñëpp jàmm defal nimul loolu seer batin tey ëllëg ci barke Sëriñ Tuubaa jërëjëf sëriñ bi kon nag ndigal laa ngi noonu na ñëpp waaj taxaw ñu jublu ci tool yi noonu ko sëriñ bi diglee Cheikh Mouhamadou Mountakha mu jaar ci sëriñ Cheikh kon nag nan laxasaayu ñun ñëpp waajal tool yi nag lépp lu waay am rek na nga ko ji ko am gerte na nga ko ji ko am sëpp ko am bësi ko am saaña lu waay am rek jël bàyyi ak yàlla xaar yàlla ndegam sëñ bi jox nañu ci ndigal nan rafet njort ñun ñëpp ci waajal tool yi ci xam ne danañ am nawet bu baax bu soobee yàlla jërë ngeen jëf